na leen démb si guddi ba 4 heures du matin maa ngi topp kaay dama topp kaay ba kaay jeex ci internet yi vidéo yi jeex bu vidéo yi jeex tàq ma dugg YouTube su ma jàppee direct Adamo jàpp direct Adamo YouTube déglu ko ba direct bi jeex ma ñëwaat ci direct Kaliphone di déglu Kaliphone ba direct Kaliphone jeex j'ai jamais vu démb ni ma doon toppee kaay yàlla na ma ko yàlla dimbalee baal ma ko parce que man dama ragal gàcce barki Seydina Muhammad Rasulullah yàlla musal da ko yàlla musal ci taale naa de saa yi de ku yebu na xaar boppam barki Seydina Muhammad Rasulullah damay toog ba si yàgg may laaj ndax ñun mujjug jamono lañ nekk xam nga tax may laajte ndax mujjug jamono lañ nekk parce que chaque jour da ngay déglu lu bees chaque jour mën daal yéen seetlu ngeen dara TikTok bi doo toog semaine te déggoo dara doo toog semaine te kaa jotul doo toog semaine te amul lu xew man donc damay jékki-jékki saa ma ne woon TikTok ñi ko moom xanaa ay jinne lañ TikTok moom franchement man damay toog ba mu yàgg di laaj man damay toog ba mu yàgg xaw ma ndax man yéen li may dal dina leen dal man xaaral ma defal sama directeur man damay toog ba mu yàgg di laajte ndax TikTok ñu ko moom ñoom soxlawuñu ay kii ñoom daa mel ne ay waxal leen di dundal TikTok ki ko moom lañu war a poñe parce que man damaa jaaxle déjà man sax ñaari fan yi xewi naa mais fan yee bërki démb jàppaat bërki démb bi ma jógee aéroport ba ñëw damaa xewoon waaye fi mu ne xewi naa ndax kaa yi j'ai jamais vu waaye lu ma xewi ci kaa gi bu leen fàtte ni réew mi dina daanu de jaaykatu jàllaabe yéen laay waxal fi mu ne xale yëpp a ngi jaay seeni jàllaabe xale yëpp a ngi jaay waaye dama leen ne xale boo leen gis muy jaay jàllaabe capturé leen ko si Dubaï moom pays yëpp seen jàllaabe koor am naa ko Maroc Dubaï Chine nu mu tudd fële Istanbul jàllaabe Istanbul mooy yu naar yi bu yu xew yi yëpp laa am yéen capturé leen jàllaabe bu ngeen bëgg ngeen téye tey ñaari camion mooy départ fii tey di dem Sénégal jaaree Rosso Mauritanie lépp ay jàllaabe la fi mu ne la ma yoroon lépp def naa ko ay jàllaabe ki bagage ki conteneur toog di xaar yàlla ak yonent bi moo tax Sénégal de naan Mame Ndiaye Savon daa changé ay waay Mame Ndiaye Savon waxuti kaa bi nu ma waxee ma jël li ma amoon lépp jëndee ko ay bagage toog di xaar yàlla damaa dugg ci benn kaa ñu naan ma kaay loo ca wax moo yow la dof nday na woon koo dégluwul waxi baay dégluwoo waxi maam di nga déglu waxi commissaire fi ne maa gën a réglé ci àddina laa ilaaha illallah je travaille man duma ne kenn duma téye police de kenn duma convoqué duma ko waxte ndax nit du naagu waaye dina yéex xam nga lu tax dina yéex man lu may xëy di ma yàqal sama liggéey duma ko def dama bëgg xaalis man donc su fekkoon jànk laa aw ma jëkkër aw ma dara nit ku toog laa rek musuma am doom musuma am jëkkër musuma am dara barki Seydina Muhammad Rasulullah samay mbokk dinañ tiit ci man ndax xam nga lu tax aw ma xaalis ci ngor aw ma ko ci xaalis mais nag ni ma ko ñàkkee am ngor nekkul dama koy wuti duma ko ñaan duma ko taxawaaloo duma ko caaxaane je travaille encore travailler toujours travailler chaque jour travailler man liggéey rek time is money man time is money barki Seydina Muhammad Rasulullah moo tax bu ñu naan Mame Ndiaye Savon kaa bi dégguñu ko ci moo yow ban kaa taluma leen sax
xam naa ne bi ma taalee sama live bi ñoom waa kër Maam Ndiaye ñu ngay commencé naan laa ilaaha illallah dina ci wax lu may wax lan laay wax man fi mu ne lu ma waay di wax ne ma sa baga yow ma chérie man lundi laa war a ñibbisi Sénégal lundi bu ma ñibbisee damay wàcce conteneur lundi bu ma ñibbisee sama bagage Dubaay yi day ñëw lundi bu ma ñibbisee sama bagage Sine Freddy day ñëw ànd ak conteneur yi wàcc fi mu ne lu may wax di ko kaa rek mooy ñaanal Pape Cheikh Diallo parce que xam nga donc lu tax ma di ko ñaanal man duma ne liñ koy jiiñ dëgg la duma ne liñ koy jiiñ du dëgg parce que dama mal placé yaa ngi dégg mais man dama koy ñaanal yàlla na yàlla teggal ko natt bi parce que dañoo bokk ki ñu bëgg muy Viviane mu Siré Issa Dieye Fatima ñaañ gisuma ko waaye jaaxle na Viviane gisuma ko waaye jaaxle na gisuma Viviane waaye sonn na parce que nit amul ku dul sa nit metti na nag mais yàlla bu la bëggee dëgg dalay teg ay natt man nag soo gisee li tax bëgguma sori parce que man maîtriser wu ma yi ñuy wax barke Seydina Muhammad Rasulullah li ñuy wax maîtriser wu ma ko man li ñuy wax maîtriser wu ma ko donc man nii ngeen di déggee ay wax yu bon ay diw lii la ay diw man noonu laa koy déggee man mënuma la ni diw nga ne ma ma ni la kii lii la parce que donc man xaw ma lu bon moo tax dañ koy ñaanal yal na ko yàlla teggil nattu bi ci darajey Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam nattu bi yal na ko yàlla teggil yàlla delloo ko waat ci ay njabootam bu dee lu ñuy wax da cee laale yal na ko yàlla soppi ci darajey Seydina Muhammad mais mënuma wax leneen parce que xamuma maîtriser wu ma encore une fois c'est que dañoo nekk genre nit yoo xam dañu sonn ñun parce que bu dara amee boo waxul dañ naan waaw kii de bopp ba tey kaa bi déggoo leen wax waaye man su may wax ci kaaw Pape Cheikh lan laa ci wax fekkewu ma xamuma maîtriser wu ma donc kon li ma ci mën di wax mooy dama koy ñaanal yàlla na ko yàlla teggil nattu bi ku koy waxal rek na wax loolu yàlla na ko yàlla teggil nattu bi duma ci xuus mënuma cee wax wow na mënuma cee wax tooy na fekkewuma xamuma maîtriser wu ma kaa bi yéen ñi naan Maam Ndiaye noppil yéen xam su may noppi du yéen a ma koy wax yéen mënoo leen ma teree wax li ma bëgg a wax bàyyi leen di ma wax bis bu may wax ngeen naan ma nii man mag laa duma xale man du ma am envie wax dama koy wax su ma ci paree ay ni wéy suñ ma tafee saaga ma wala ñu wax ma n'importe quoi je m'en fous xanaa dafa am genre nit yoo xam ne ñoom ñoo tiit ci ay acharnement man faalewu ma acharnement parce que Seydina Mohamed man ça veut dire que sax man damay toog di yërëm samay mbokk ak ñi nga xam ne ñoo may topp ci biir internet muy waa kër Maam Ndiaye ay Maam Ndiaye Savon lii la ay Maam Ndiaye Savon daa war a def nii ay Maam Ndiaye Savon ay ma merde ça va nii soo ça va nii fois man di ngeen di wax déranger wu ma foo fekk ku ragal acharnement rek jubul mais acharnement boo xam ne ay sos la ay fen la lu ñuy wax dara du ci dëgg loolu looy ragal ak a tiit moo tax soo gisee ñiy wax naan la noppil qu'est-ce qui se passe c'est que c'est-à-dire dëgg la bëgg naa ku may wax dëkk bu ma dem ñu tiimali ma seen téléphone may jëfkatu lu baax di waxkatu lu baax mais donc kooku kenn du ko yemale c'est que nag damaa nekk genre nit boo xam ne lu ma xamul du ma ko wax lu ma maîtriser wul du ma ko wax problème mu Pape Cheikh Diallo bi maîtriser wu ma ci lu toll ni tarafatal ay ni liñ koy jiñ wóoruma munu ma ko défendre munu moo wax ni carrément lii la def parce que wóoruma mais donc am naa droit ñaanal ko yàlla na ko yàlla teggil nattu bi ci daraja Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yéen ñii di seetaan képp
yàlla musal ci lu bon parce que loolu rek moo ci des ñun ay jullit lañ à part kaf à part ree yéenewuñu kenn safaan yéenewuñu kenn lu bon wax fa dëgg yàlla man bu dul woon loolu duma taal sama live may wax n'importe quoi taluma ko sax parce que nii ma toogee nii liggéey bi moo ma tënk di waajal promo bi muy waajal promo korité bi di waajal promo dàll yi di waajal promo sakos yi di waajal promo jàllaabe yi ba pare ren li gën a neex ci kaa bi mooy ren li gën a neex mooy am naa robe asli am naa robe brodé am naa tout yaa de tout fait ça ba pare ren sunu kii bi nuñ koy waxatee sunu foire bi day alaa daw mi xam nga lu tax day alaa daw mi bu dee saak ngay wër am nañ ko bu dee dàll ngay wër am nañ ko bu dee sakos ngay wër am nañ ko bu dee jàllaabe ngay wër amoo ko xale yi nag rek xale yee gañe barke Seydina Muhammad Rasulullah ku ñawal sa doom ren di nga wéet téema leen a wan li yow téema leen a wan waaye duma leen wan jàllaabe xale bi waay duma leen ko wan ren ku ñawal sa doom rek wéet nga ren ku ñawal sa doom wéet nga ma chérie ren jàllaabe xale yi ma indi jàllaabe xale yu rafet yi ma indi am naa 2 pièces am naa 3 pièces jàllaabe xale am naa 2 pièces am naa 3 pièces jàllaabe xale bu góor am naa 2 pièces am naa 3 pièces jàllaabe sañse jàllaabe battam jàllaabe xew lépp laa indi ren li ma leen bëgg a wax mooy foire bi dafa rëy magasin bi yëpp lañ jël pour foire bi amul fu ñuy jaay diw léegi diw ci kaw lañ koy jaay ci kaw lañ lay jaayee diw ci kaw lañ leen di jaayee diw ci kaw lañ leen di jaay diw lépp magasin bi ba ci buntu beeg dañuy baas ak lépp la ñuy def parce que ren dinañ recevoir nañu benn conteneur dese nañ 3 conteneurs te lépp pour korité bi la promo diw yi semaine prochaine lay commencer promo diw yi cadeau yi dañ leen koy jox sa kii prochain lépp am na marché lépp barki Seydina Muhammad Rasulullah gaaroo gaar geeroo geer ragal du gem geer boo bëggee bëre te mënoo xeex dangay toog barke Alaaji Fàllu Mbàkke bu dee tabas korite gi ren ci kattanu yàlla ak mbaaxam duñ ko dëbb ba mel ni suul ak pëjëg lu ma leen waxati bu leen ko gëm ma chérie lépp laa indi lépp est-ce que bu ma leen waxee dara di ngeen ko gëm damaa indi ba indi ay poupée ren poupée sax dama koy jaay ci baas bi poupée ay poupée barki Seydina Muhammad Rasulullah ren lu ne lañu indi li ne yéen bëgg leen rek ngeen waajal da ñëpp poupée la pa dàll sac yaa de tout fait ça donc loolu mënu woon ñàkk bu ñu direct wax ko di leen nuyuwaat bu baax waa Sénégal di leen gërëm di leen sant di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram yàlla na leen yàlla soppi yàlla na leen yàlla aar yàlla na leen yàlla yéer si daraja Seydina Muhammad waaw Leuzema Fashion a ngi noonu Leuzema Fashion tubaarikàlla mbokkum yaay abi ndooy sama lébu maali maram ndooy bi di la ñaanal gudd fan yow it ak wér gu yaram borom yaay ju baax ji borom yaay ju baax bi te xol ba rafet Leuzema Fashion li ci ma Ndeela Njaay saala xari ngoone maa gànn Biram Jóob lu ci ma Ndeela Njaay li ngay demandé bu ma la jëlee loo wax ay li coow ma Ndeela Njaay saala xari ngoone maa gànn Biram Jóob demande yee bari demandé waatal li ci ma Ndeela Njaay saala xari ngoone maa gànn Biram Jóob fi mu ne de seen patron baa ngi ni pare na barki Seydina Muhammad fi mu ne bis bu rafet rek la ñuy xaar fi mu ne arbitre rek la ñuy xaar
lu ci ma nee la njaay saala woone nga maa gànna biram Jóob sama waaji mbaa takku nañ ba dëgër ah li coow ba kenn jënd waa yow kii ngi nii seytaane baa ngi nii borom photo kii bi yee Malick dama lay dugal Malick sama xarit bi Malick Gambien li coow yaa ngi riir de maam ay waay Malick a ngi nii ay waay Malick gis naa la ni nga may défendre sonn nga I love you, just love you. moi I love you too much. Say I love you too. I love you too much. Don't say too much. Say I love you too. yaa ngi ci jàmm. Waay cool yaay baax. Non man du may send request na man su ma ñëwee du ma def demande damay cool rek di toppati you know. Even suma papa sax mu ngi live nii soko. Xam moom day teppeeku rek. So booy loolu. Sa netto bi dafa nekk di daw nag. Maam netto bi dafa nekk di daw. waaw. déggoo man la sa netto bi dafa nekk di daw xaw ma dañ la kool. waaw dafay daw réseau bi dafay daw. loolu la kay. maa ngi ci jàmm la mën naa la de sama xarit bi gis naa ni nga may défendre da ngay wax rek. maa la raw non man xeexu suuf lay xeex na man du ma xeexu kaw man bokkuma gaay you know. man li may def ci suuf laa koy def. Malick xoolal xam nga sa ban vidéo laa doon seetaan tey di sama galerie bi mooy bi nga doon wax naa maam Ndiaye. yow kay lii moo tax Sénégalais yi laay guñ la da ngaa jongo ma mooy bi ma watee woon. saa boobu damay xam naa vidéo bi ngay wax noonu. waaw boobu sama beneen account bi la nekk. non foofu dama gis yaa ngi ñëw nga change sa kanam gi you know am na beneen vidéo boo xam ne maa ngi ko yor suma phone sax. waaw xam nga boo dee def vidéo ni nga dee def sa gémmiñ gi ni nga ko dee yóbbee benn côté xam nga loolu daf dee gaañ nit yi you know. waaw. so loolu laa gis nag maanaam maam lii moo tax gars yi laay jigéen ñi mënuñ la like because ni nga dee def sa kanam gi. bilaay. xam nga gars yi dañoo foog ne vidéo da ngay ñëw rek nga def vidéo nii non gis nga vidéo boo ko dee def dafa am yoo xam ne da nga ko dee dégager yooyu noonu. moom mooy tax nit ki taxaw pour seetaan la. waaw. understand nga. so man waaw dama suspect yow boo dee def vidéo da nga dee jël sa gémmiñ gi ngay man I don't know xam nga lan ko dee defee loolu dafa ma neex nag dama laaj loolu. ba pare waa Malick léegi am naa lu ma la bëgg a laaj benn question. lan la xanaa. bu dee Malick bu dee liñ ma wax dëgg la dinaa xam ne Sénégal yaa ci ëpp fit. non man dama am fit nag man yow. Malick yow dégg naa sénégalais nga waaye yaa def sa bopp Gambie wala. kan moo la wax loolu. kan moo la ko wax. gars yi dañ may susal de gars yi ci suuf la ñuy jaar di ma susal. Malick Gambie nga dëkk wala. man Gambie laa dëkk waaw. Malick dëkkoo Gambie dégg naa Sénégal nga dëkk. loolu la nit ñi wax ne neen nu sénégalais la. maam man Gambie laa dëkk dëkkuma Sénégal. Sénégal dama ko nekkoon rek. dégg nga kii moo ëpp fit ci àddina barke Serigne Touba. yow damaa ragal dara. mais nag maam sa nit yi nag sa nit yi moom ay ndaanaan lañu. mooy ñi taf sa nataali. dama dee dugg ci commentaire xam nga man ragaluma dara man lu ma war a wax dama koy wax dama dee dugg ci commentaire dama leen di gis de dañ la dee xeexal de. da ngay commentaire mu dugg saaga ndaa ba mu tooy xam. bilaay ñii kay xam nga